yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa shakur. Magalug Bossane édition 2025 àllarba le 7 mai 2025 di bis bi nga xam ne moom la Serigne Mansour Diaw tànnoon dëkkaale koog boromam subhanahu wa taala amal nañu ko ci àllarba bi dëppoog le 7 mai 2025 ci dëkk bu sell bii di Bossane ginnaaw bi ñu xëyee nag mbooleem taalibe yi soppe yi xarit yi wëllëre yi am di jàmm yi ak dëkkandoo yi daan nañuy bàyyiko ci ay bërëb yu fasantiku ñëw ci dëkk bu sell bi di Bossane Diaw ngir ànd xalif bi di Serigne Diaw Mansour ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy màggalal Serigne Mansour Diaw muy bis bi nga xam ne moom la tànnoon dëkkaale koog boromam subhanahu wa taala ginnaaw bi ñu xëyee nag ci àllarba ji amal nañu jàng alxuraan ak listixfaar ak ay salaatu ala nabi ñaanal ci Serigne Mansour Diaw ñaanal ci tamit mbooleem njabootu Serigne Mansour Diaw gi ginnaaw bi nag amal ay ziar yu am solo ci xalif bi di Serigne Diaw Mansour ak mbooleem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ginnaaw bi nag lenn ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëkkati nañ ay kàddu yu soññee ak kàddu yu fàttali ci li waral bis bi nga xam ne ñoo ngi koy amal fii ci Bossane Diaw muy wàccub liggéeyub Serigne Mansour Diaw ñaari waxtu jàpp ñetti waxtu ci bëccëg ñu amal ay bernde yu am solo bendel ci mbooleem taalibe yi mbooleem soppe yi mbooleem xarit yi wëllëre yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi ñeenti waxtu jàpp juróom waxtu ci ngoon ñu amal ab cérémonie officielle ngir waxtaane jëmm ci sell ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di Serigne Mansour Diaw ci teewaayu mbooleem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi ak mbooleem xarit yi rakk yi ak wëllëre ak am di jàmm yi ginnaaw bi Serigne bi ñaan ñu yeweeku dellu ci yitte yi muy Magalug Bossane édition 2025 àllarba le 7 mai 2025 fii ci Bossane Diaw nekk ci diggante Njaareem ak Gossas ñu sos ko ci ndigalu Serigne Touba Khadim Rasoul ci taxawaayub Serigne Mansour Diaw bi li bis nag amal nañ ko ci aw lu mucc ay bii kaddu yi nga xam ne kilifa yi yëkkati nañu ko ñu teewlu leen. kuy wax ngir ëllëg la ngay wax danga ko segg bu baax a baax te man du ma wax mukk ngir sama bànneex du ma ko def adduna jërul ma ko seede bi ma njëkk a seede rek Cheikh Mansour Diaw moom xam nañ fi mu toll Baye Sëñ Diaw gis nañ doxe liinam waaye Baye Barane Sall rek lay indi tënk tuuti rek ci ay waxam ak doxe liinam képp ndax sëñ Mbàkke Bousso dañ ne ko sëñ Tuubaa loo ci xam mu ne sëñ Tuubaa du ma ko wax Allah ji Malick sëñ Mbàkke Bousso rek doy na ma man juruma di ci àgg waaye ñu ne daanaka nag Cheikh Mansour Diaw Baye man bu agsi ci Baye sax Barane Sall ci pas-pasam yéeneem rek dana xam ne kooku hidayatu tawfiq la am bokkoo ak hidayatu dalala innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina min suratil xasas yàlla yéen ci suratul xasas yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du caagéen ku la neex mu jub déedéet ku la neex mu jub déedéet doo du yow munu jubul ku la neex wa huwa a'lamu bil muhtadina dala waxaat ko ci soore na ko innaka la tahdi yow de mën nga jubal la tahdi mën nga jubal ila sirati mustaqim ci yoonu jub da tax mu ne ko yow mënoo jubal ku la soob tey mu ne mën nga jubal hidayatu dalalati bu njëkk ba wa hidayatu tawfiq bu mujj bi hidayatu dalala ci loxob suñu borom nekk man yahdi llahu fa huwa al muhtadi ku yàlla jubal nga jub waaye ku mu réeral fala hadiya lahu du jub kooku ci loxo suñu borom nekku ci loxoy Muhammad muy gindig réer waaye hidayatu tawfiq gindig tawfiq ci loxo sallallahu alayhi wa sallam def na ko ak loxoy awliya ak lammi yu soodaaw yi ak saaliyen yëpp yàlla mën nañu gindi nit ku jaxasoo ba gindi ca tawfiq nga tege ci son borom waaye gindig dalaa la mënuñu ko sëñ Barane Sall am na hidayatu tawfiqin min mansuurin ilayhi yàlla xam na ko hidayatu tawfiq la am fa mu teg tànkam di xalaat ba njëkk xalaat bis bii lu jafe la waaye cër day xaar borom ba fekk ñëwagul du ci jot fukki ganaar lam fu njëkk indi ëpp ko fii la ma fekk ci néeg ñax bi maag Baye Sëñ Diop ñu toog ab yor bu teel mu ne lii de maa ko fi indi ndékki la fukki ganaar yooyee tey jii kii indi na ñeenti nag jox moom nag jël ñetti nag indi ay ganaar yu bari te yàlla sëriñ bi tax puukare sax taxul ndax ku puukare da ngay sont doo am tus jëru ko fi bàyyi yuusu teg leen tànk fu seen bàyyi tegoon seen tànk yàlla xam na ne Baye Barane nee na ma sëriñ Mouhamadou Diaw Cheikh Mansour Diaw ku leen ko bàyyal na ngeen ko neexal ba ne ko xanaa mere ma ne neexal leen ko te gërëm ko te sant ko jox ko dara mu dem kooku nag ci niy defal moom la Baye Sëñ Diaw ne moon moo nu boole ci Serigne Ahmadou Bamba buñ ko xamee teg su tànk taatoon koo roy fa seeni jub te boole xol yi te nangoo jàmm yàlla xam ci yoon woowu la nekk nitu njaween fu mu nekk na sàmm deram ak ngorom nitu njaween ci biir réew fu mu nekk na sàmm ngorom ak deram
ci waa kër Cheikh Mansour Diaw laa bokk ñu ne acam ku nekk na nga ko rus te ku ne jéem a yóbbaale dara ëllëg yomal xiyam Cheikh Mansour Diaw am na aw nag ku nekk ni yóbbaale aw sëll te jéem a jàmm yàlla bu wér teeg te nangoo masla ak mbokk yi képp ku yooyu jaw ku ne bu sañoon billaahi doo am bàkkaar doo ko def saral dimbali leen ji bu leen mooy sun borom bi tey jàmm yàlla te topp ci sëriñ bi lu ñu leen digal ngeen def lu ñu leen tere ngeen baax tey xaar yéen borom loolu laa ci am lu wax jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu Seexuna Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu Cheikh Mansour Diaw moomu nga xam ne moom la Seexul Xadim gërëmoon ngërëm lu sell la bis bii nga xam ne ci la ñibbe woon àjjana muy bis bi mu dëale woon ak boroomam waaye di bis bi nga xam ne dafa jëloon ak ruuxam jébbal ko ab sëriñam muy Seexuna Seexul Xadim demal ko barsàq muy 1927 ba sëriñ bi soxlaa ak ruuxu Cheikh Mansour Diaw jël gosam jébbal ko sëriñ Touba ñibbi àjjana loolee it ba mu ko defee la ko ca sëriñ Touba dël sëñ Abibu Mbàkke moo ko nettali Baye Serigne Diaw Mansour mu nettali ko njaboot gi wax ko ne ko ba sa baay ñibbi àjjana Serigne Touba di ko jullee ca sàppe sa laa bokkoon la Serigne Touba doon wax mi ngi doon dugg sama nopp loolee nag diggante taalibe la akub sëriñam waaye daraja fa yàlla ju kawe lool joo xam ne taalibe ba dem gisoon na ay këram ca njinn yi àjjana ya doog a wàccub liggéey Cheikh Mansour moomee moo sañc fii ci bustaan Diaw waaye li gën a yéeme mooy ba mu sañcee bustaan mën nañ ne lim bi diir bi Serigne Touba toog Touba muy weesuwut juróomi at diir boobu la Cheikh Mansour am fii ci bustaan Diaw ba mu ko sañcee ginnaaw bi la wàccub liggéey Cheikh Mansour moom yi nag bis bii moo ko moom Serigne Cheikh Diaw Mansour jox ndigal Serigne Mouhamadou Diaw mi nga xam ne mooy jëriñam fii ci dëkk bi mu woote bis bi ànd koog mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp ak Serigne Bassirou Diaw moom Serigne Sam Diaw mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam Diaw ànd koog mboolem njabootu Cheikh Mansour gi ak mboolem taalibe yi ak jullit ñi bis bi nag Serigne bi dafa wax ne mi ngi sant mboolem njaboot gi ci seen taxawaay ndax ba ñu ko yëglee kenn ku ne bàyyi nga say la nga jàppoon say yitte di ko waajal ci njàngum alxuraan njàngum xasiida ak mboolem ay bernde ngir xam ne moom kat la Baye Serigne Diaw Mansour daan wax ne bu Cheikh Mansour doonoon la neen loola la ñu doon kon alhamdulilahi bi mu doonee taalibeb Serigne Touba ba noppi bokk ci ñi ci jiitu bokk ci ñi njëkk am ngërëm Cheikh Mansour ba muy jox boppam Serigne Touba demagul ci géej gi ba muy dëkk Touba ñu bëri dëkkuñu fa ndax mboolem mag ñi bëri na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci Serigne bu ñu daan ñëw ci Serigne bi di ko ziyaare booba Serigne bi ay daaru la am ci biir Touba daaru Marnaan ak daaru Xuddoos ak daaru Minaan ak daaru yooyu la fa amoon waaye Cheikh Mansour amoon ndimbalul yàlla loo xam ne fa Serigne Touba amoon kër ca gànnaaram la am kër mooy fa wetu ay nu raxmati nekk mag ñi daan ñëw di dal ci moom di dem ay daaru Minaan daaru Marnaan di siyaari ci Seexul Xadim kon ña njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ñooña la bokk Cheikh Mansour fekke na gorub Touba moo tax ndabam Serigne Touba daa wax ne ndab lu fees na la yomb naa feccali mu doonoon wëlla rek mboolem ñi àndoon ak Serigne Touba bis bii nag ni ko Serigne bi bëggee woon nee na defee nañ ko noona waaye ci biir liggéey boobu nag kenn ci njaboot gi di Baye Barane Sall dafa am lu ko ci suñ borom jagleel loo xam ne digganteem ak Baye Serigne Diaw Mansour la moom Baye Barane mu jaayoon ak njuréelam gépp la mu bokk ak Serigne bi lépp da koo jaay jëndee ko ak taalibe gisatul dara ci bokk teg bëtam ci ak taalibe doon xeeñtu it Baye Serigne Diaw Mansour ak li ko suñ borom jagleel mu xam ne jaare ko ci Baye Serigne ngir nga am ngërëmal Cheikh Mansour Diaw dana yomb ci moom moo tax xéewal yi nga xam ne moom la ak njabootam andi moom Baye Barane ni ko Serigne Mouhamadou waxee mu tàmbale woon ko ci fukki ganaar dem na ba buy ñëw dana andi téeméeri ganaar bàyyi it ca ba Kawlax lu mat la mu andi ngir njaboot ga fa nekk
xam ne bis bii kat bisu Cheikh Mansour Diaw la te bisu waa àjjana la bisu waa àjjana nag waa adduna da leen a war a xeeñ saf leen sàpp looloo tax lu mu masaan indi sëriñ bi dana ko bàyyi Kawlax jiital ak njabootam ak ku ma am noonee la ko Baye Baraan daan defee boole ci yéen a joo xam ne ëpp na xel mënu ko xalaat ba làmmiñ du ko tudd sëriñ bi wax ne Baye Youssou yaag njaboot gi nga àndal nga xam ne la Baye Baraan daan bëgg di ko jëf la mu ca yéene woon te mënu ko woon maanaam nga xam ne xelam rek moo ko daan xalaat loolee nga ko jëfal Baye Baraan da daan jëf waaye yéene woon na daan wax ne yéene naa nangam yéene jooje mu waxoon nag nga xam ne xelam moo ko daan xalaat làmmiñam di ko tudd mu wóor ko ne xëy na ay atam du ko fekkee Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na yow la Baye Baraan daan yéene loola nga jëf te yéene ëpp fay jëf kon jëf nga yéene Baye Baraan jëf nga lam la digaloon ndax lii rek la digaloon kat mooy Cheikh Mansour Diaw ak njabootam waaye sama bëgg mooy màggaluk Cheikh Mansour Diaw bu dikkee lu ma ca daan def na nga ma ko yokkal yokk googu nag am na ñu fi nekk di ay seede ñu daan ànd ak sa baay di say nijaay ak sa yaay yoo xamante ni ne ñoom ñoo nekkoon ci wanagu Baye Baraan daan ko liggéeyal mooy ñi nga bokkal kon sëriñ bi Baye Youssou dafa wax ne mi ngi lay nuyu bu baax te di la sant bu baax tey feddliwaat ak laxasaayam ak njëbbalam ci bis bii nga xam ne moom rek la am moom la ko bàyyam joxoñoon te lépp mu koy jëfee ci sa ndigal mu ànd ceeg mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Baye Baraan Sall ay rakam muy góor ñi muy jigéen ñi kenn desul am di mii ak ñi mu àndal ñëpp ak góora ak taala ak mboolem ñi ngi àndal Baye Youssou nee na mi ngi leen di sant bu baax waaye di sant waajuram yi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye Baraan ak rakkam yu jigéen yi kenn ku ci nekk def na ca bis bi loo xam ne moom kawe na njortam waaye ànd ak it njabootug Serigne Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal jëwrinam ma nga nee toog keroog bi Baye Youssou di jógee Tamba la daal ne ko man kat damay ànd ak yow ngir bis bi jàppale la ci liggéey ba kon njabootug Serigne Abdou Karim mi ngi fi njabootu Serigne Moussa Fall Fatikan ñi ngi fi njabootu Serigne Cheikh Fall Mbawor ñi ngi fi njabootug Serigne Dame Fall ñi ngi fi waaye njabootug Serigne Dame Fall xalifa Serigne Ousmane Fall Thion mi nga xam ne moom wajuru Baye Youssou wu jigéen la bokkal ñoom ñi ngi fi kon mboolem mbokk yi ñi nga xam ne ñoom la daan àndal Baye Baraan daan ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene jëf ci bis bii ànd koog Baye Youssou ñoom ñëpp teew nañ fi sëriñ bi nag nee na moom day bis bii wóor na ko ne bis bi ñemewut bor dafa am pay lépp lu ci waay yéene di ko def sunu borom subhaanahu wa taala dana la ko fay ndax borom bis bi dafa am garaat yu bëri fa suñ borom am ko ci yónent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñuy nettali ne dafi daan jaamoo yàlla jël ab buum takk ko ci puju néeg ba bu guddee mu takk ko ci baat bi ngir bëgg fanaanee jaamu yàlla moom Cheikh Mansour Diaw fii la ko daan defe ci barab bii la amoon ngërëmal Sëriñ Tuubaa la nga xam ne fi la ko tàmbalee fi la ko yeggalee moom Cheikh Mansour Diaw fi la takkee mboolem garaat yi nga xamante ni ne moom la wax ne la ma am ci Sëriñ Tuubaa day góor guy takk tubéy mënu koo am loole it sëriñ bi da koo dëggal ndax ba ko Sëriñ Abdou Karim Touré nettalee dana ko loolu Cheikh Mansour wax day lu am la ndax yàlla dafa yaatu kon la mu jëfal yàlla Sëriñ Tuubaa fekk na ko ci kon bis bii bu njaboot gépp maasee ànd ak sëriñ bi di jëfe ndigalam ca loolee waaye njabootu Baye Baraan Sall gi nga xam ne Baye Baraan daa joxoñoon ne lii laa bëgg lii may sama cër ñu yokk ko ndax ni sëriñ Modou wax léegi Baye Baraan téeméeri ganaar la mujjee andi Baye Youssou andi na téeméeri ganaar ak fanweer andi ñeenti nag wax ne maa bëgg a togg añ bi jël aw nag jox sëriñ Modou ak mboolem la muy àndal kon bu toggut añ bi tàmbali na ko wàññee ko togg ñetti nag ak téeméeri ganaar ak fanweer andil ko sëriñ bi ndekki ak yeneen yu ko jiitu loolee nag nee na mi ngi dagaan sëriñ bi tey di ñaan sakku ci lenn lu du sa jërëjëf ak sa ñaan nga ñaanal ko la ko bàyyam waxoon ci ab noppam mu dégg ko mook ay rakam ñu maase ko jëfe te bañ ko teggi nee na lu mu am ak lu mu xam ak fu mu jëm sa alal la yaa ko moom la muy bëgg mooy sab joxañ mu di ko gis say wax mu di ko dégg ba mën koo jëfe ndax lu mu dégg ci sab noppam nga tox wax ko saw làmmiñ nee na dana ko def nee na mi ngi ñaan nga ñaanal ko moom ak njabootu Baye Baraan ak mboolem wóllëri yi fi teew yëpp
kenn ku ci nekk boo fa jógee tey jii sa démb ju ne di gàccal sa suba ju ne di gàccal sa démb foo jëm nga di fa yegg loo bëgg nga di ko am. njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp nag ñi ngi maase di sant Baye Youssou te di ko gërëm ndax liggéey bii day wane ne rek sëriñ bi moom fa mu waxoon ne lépp am na fi lu waay jéem man ko tey jii lii xamal nañu ko laneen lu di ko nañ ko xamal ndax Baye Sëñ Diaw Mansour daana wax ne lu ngeen jéem da ngeen ko man lu ngeen bëgg def da ngeen ko def man de xam naa ne li fi yéeg ñi ngi topp joxañub sëriñ Cheikh Diaw Mansour bii lu waay bëgg da nga ko am fu waay bëgg a yegg da nga fa yegg te it kenn du dem fenn ba di fa jaaxle man leer na ma nañ ñi man ndax day Baye sëriñ daana wax ne su ma jaaxlee waxtu wu ma gisee sëriñ Cheikh sama xel dal waxtu wu ma sëriñ bi joxe aw liggéey aw sas saa bu ma gisee sëriñ Cheikh danaa xam ne sas wa du booy lu ma bëgg it mu yitte waxtu wu jàkkaarloog man su ma ko waxee bu dellusee dana ma ko defal loolu mooy yitteem lii nga xam ne mooy fédération bi it kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh Diaw Mansour moo njëkk a dem Côte d'Ivoire jënd fa ay rajo andil waa daayira bi moo ko njëkk a def boobu ñoom Baye Ablaye Sall ñoo yoroon daayira bi kon ba muy fondement ak a defar ak a bëgg mbirum kër gi di yëkkatiku boobu benn loxoom bii rek kon ñun ay rakam bu ñu demee ba kenn ku ci nekk fas yéene jàppale ko ci liggéey boobee te amoo ci benn complexe yaa ngi koy def ngir yàlla jëmi Cheikh Mansour Diaw ak sàkku ngërëmam liñ bëgg lépp danañ ko am. fédération bii nga xam ne sëriñ bi da koo taxawal ngir lëkkale kër gi benn la leen kenn ku ci nekk xam ne liggéey bi mooy liggéeyub Cheikh Mansour Diaw te ku jàpp sa doole day yokk te dootu wàññeeku xam nañ ne gis nañ njariñ li ndax sas yi fii ñëw bu nu sëriñ bi ne sas naa leen juróom benn million sëriñ Cheikh woo ma ne ma déclaré ko waxtu wuñ ko déclaré joxe ay numéro yooyu ñooy dajale millions yi luñ def lu dajale ci saalam boobee ne ko Diaw kat dajale nañ ko ci fukki fan mi ngi nii mun na dem leen yut ko sëriñ bi kon sëriñ Cheikh lam bëgg mooy njaboot gépp maase doon wenn say kenn ku ci nekk foo man di nekk ci adduna bi am na jëwriñ ju fa nekk sëriñ bi boole na ko yow loolu nag mooy ëllëg bu layoog yow dana la yey ndax kat bu la booleeg jëwriñ nga ànd ak moom waxtu wu jëruñ ci dikkee mu ne ko ànd diw moomee mi ngi ci càllalal sëriñ bi te sëriñ Touba dane maa ngi ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mansour nekk ci jibay sëriñ Touba Baye Sëriñ Diaw Mansour nekk ci jibay Cheikh Mamadou Moustapha sëriñ Cheikh Diaw nekk ci jibay Cheikh Moustapha Mohamed nañ fas yéenee sax ci jibay sëriñ Cheikh buñ ko defee kat duñ tàggoog sëriñ bi benn yoon waaye jege sëriñ bi nekk ca la la neex nekkook sëriñ bi sori sëriñ bi nekk ca la nga bëgg sëriñ bi nekk ca yaa jegeeg sëriñ bi kon nañu takkook sëriñ bi te bañ ko wan ginnaaw te xool ko suñu ñaari bëtt di ko déglu kër gii li fiy mayee ngërëm ak lu baax mooy ndigalu sëriñ bi te ndigal kat sëriñ Touba dane waxtu wu doomu aadama lottee ndigal mooy doon jëmm jëfe mooy doon ruuga day ànd ak moom di ko dimbali waxtu wu wàcceb liggéey ndigal li moo koy jiitu ci bàmmeelam gàttandu ko ruuga la ñuy saxal ci ndigal li mu doon jëmm juy wax mu laaj ko loo bëgg yaatal bàmmeelam yóbbu ay xéewal loolee nag njabootu Cheikh Mansour Diaw sëriñ Cheikh daa wax ne bëggul kenn lot bëggul kenn ñàkk doole bëggul kenn feebar kenn ku ci nekk loo bëgg da nga ko am waaye noo koy amee mooy sax ci ndigal te bàyyi tere wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. Wa